salaamaaleykum mbokk yi xarit ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax ci àjjuma ci sell yi ñu nekk di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér ak bépp kilifa diine boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ñu ngi la ñaan suñu borom mu bàyyi leen seen sago yàgg leen fi te àggal seen mission ci jàmm. di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci 4 plateformes yi mooy bëgg lim muy YouTube Facebook Instagram TikTok ñu ngi leen nuyu baax di leen ñaan ngeen di abonné seen vidéo partage vidéo ci bés like bi. tey nag dañuy ñëw yéen ci li baati wolof di wax naan ñaq du réer borom ñaq du réer borom muy loo xam ne nag dafa jar taxaw seetlu ak seetanal ko ba xam ban ñaq lay wax ñaq boo xam ne ni da nga ko jëmoon ci lu baax wala ñaq boo xam ne da nga ko jëmee ci ak loo xam ne ak sawaan la kon nag loolu dañ koy jëlee ci ñaari sens bu fekkee ne ñaq du réer borom ci saa bu fay gi ñëwee rek lay doon kooku moom des na ci mën a taxaw seetlu ndax su borom tabaaraka wa taala moom lu mu wax bokkul ak loolu moom dafa wax ne yàlla moom du sànq yoolub ka nga xam ne dafa jëf lu rafet yoolub ka nga xam ne dafa jëf lu rafet la kon kooku exclure na li nga xam ne mooy jëfu safaan bi xëy na bu ñu gisee beneen version mën nañoo wax ne dafa wax ci côté ñaar yëpp ne képp ku jëf lu baax boppam la ku jëf lu safaan ma tamit boppam la kon foofu da ngay gis ne wolof yi ñoom niñ ko waxee rek daan ne ñaq du réer borom bëgg ko jëlee ci sens boo xam ne ni sens bu baax rek la koy xaw doy waar ndax da ngay gis koo xam ne ni la muy nekk di ko xantiwoo di ko sonne nekkul lu baax te pourtant da ci sonn ba bëgg dee ñaq ci daf ci coono bu bëree bëri waaye da ngay gis ne loolu lépp ab safaan lay doon ki nga xam ne ni dafa tëdd ba guddi mu ànd ak ñoo xam ne ni warut a ànd ak ñoom suñu borom tere nag ko dem ci ay bërëb yoo xam ne ni ay mbooloo bari ñoo fay nekk di fa def la ñuy def ba fajar jot ñu dem ñibbi pourtant loolu aw ñàq la pourtant loolu ab coono la loolu ay jëf la waaye kenn mënu ko calculer ci loo xam ne ni ëllëg dañ la koy fay ci yow bu baax xëy na buñ la koy fay tamit ci benn sawaan ba lañ la koy fay kon wolof daanaka mënoon naa wax le aay bi wax rek ne lu waay def boppam sax loolu am na ñu koy wax lu waay def boppam loolu dafa mel ne dafa correspond ak aay bi nga xam ne mooy man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha kon jàpp naa ne loolu moo gën a yéen maanaaka ñaq du réer borom ñaq du réer borom nag buñ ko xoolee ci sens bu baax bi lu wér la ndax bañ xoolee àddina bi depuis mu sosu ba léegi ñu fi gën a def lu baax ñoom la fi seen tur gën a yëkkatiku wala boog ñoom ñoo fi nekk ñoo xam ne saa bu ñu tuddee seen tur rek nit ñi lañ ci teg lu baax lay doon est-ce que wala kooku ku baax la woon ku amoon njëriñ dëkk bi la nangam nangam yu demee noonu waaye dans le sens contraire tamit da ngay gis ne bu ñu tuddee koo xam ne tamit lu bon rek la fi nekk woon tamit da ngay gis nit ñi niñ koy détesté kon loolu tamit firnde la ci li wane ne jëf ju baax ji xëy na moo tax ñuy wax waaye nekkul nag nit ku jëf ak lu mën a jëf kon yooyu dafa jar di xaajale dafa jar di xàmmee ñaq du réer borom nag réew mi nga xam ne fi lañ nekk yàgg nañ fekk exemple yu mel noonu kuy sonn ci am mbir lool ba nit ñëpp jàpp ne kii kat lii da ciy nekk di ci sonn rek waaye du ko amal benn njëriñ koo xam ne da ngay sonn ci mbir moo xam ne ba nga cay sonn ba ngay nekk di ko moo xam looy créer la wala looy defar la wala looy benn initiative boo jël ci benn mbir la te ñi gëmuñu ko nga nekk ci rek nga dem ba nga xam ne nag yàlla ñëwal na indi na la xewal gu yaatoo yaatu bu ko defee loolu dañ koy mën a boole ci aw ñaq du réer borom waaye su boobaa tamit da ngay gis ne sénégalais yi doxalin wi ñu doxale ci nit koo xam ne ni dafay sus benn mbir ñoom ñoomuñu ci yaakaar ñu di ko décoration loo di ko wax naan ko lii da nga ci sonn waaye doo ci am dara waaye boo demee ba njëriñ lañ ko doon seet nga gis ko da ngay gis nit ñi seen discours ni ñu koy sensé dañuy dikk naan waaw lii kay moom mënu woon a ñàkk xawoon nañ ne kay moom fii dana fi agsi moom naan saa waay moom yëf yi moom da ca sonn lool nga xam ne da ngay gis foofu day mel ne ñenn ci peuple sénégalais tayel goo xam dañ ko tayel ci créer am mbir loolu sax da nga koy seetlu ci
sunu biir société bi moo xam ñiy jàng xasida moo xam ñi way ñi def leneen ak leneen da ngay gis ñoo xam ne nii da ngay gis ñiy jàng xasida fii ci dëkk bi ginnaaw fi laa nekk am na ci bari loo xam ne xam naa ko ci da ngay gis koo xam ne da ngay gis ñoo xam ne dañ ko bëgg a def waaye amuñu benn créativité amuñu benn inspiration boo xam ne moom lañ amal seen bopp waaye dañuy fekk koo xam ne day jàng ba pare ba siiw ba ñëpp xam ko ñu di ko toppandoo nga xam ne léeg-léeg sax dañuy nekk victime ci loolu nga xam ne mën ngaa roy nit ki ba mu mel mu nuroog moom waaye fuñ la tege yow daanaka ku siiw ka ku njëkk rek la ñuy tudd ku njëkk ka rek ki nga xam ne moo ko njëkk tàmbal rek kooku la ñuy defe ne moom la ki nga xam ne moo siiw kon loolu da ngay gis ne ñàkk def loolu ñàkk nekk ab créateur dana la indil dana doon da nga ci doon victime ci loo xam ne da nga koy jëf ba noppi œuvre boo xam ne dafa rafet ba bëgg a dee wala loo wax mu neex ba bëgg a dee ñu askanale ko keneen parce que yow da ngaa ñëw fekk ku defar ba pare nga ñëw topp ko waaye jéem a wut sa yëfi bopp su boobaa tamit ka nga xam ne da ngay gis ne kon ka nga xam ne moo ko njëkk a def ba sonn ci nga xam ne fu ñu la déggee moom la ñuy tudd kon kooku day mel ne nit ñi dañuy delloo wax jooju wala fi naan ñàkk duréel borom day mel ne kooku lañ jël moomale ko yëf yi alors que keneen moo ko def waaye dafa fekk ko def ba pare mu ñëw jël ko nuruwaale ko moom loolu tamit da nga koy gis ci beneen côté bi nga xam ne ay waykat lañu am nañu koy ci def waaye ala kulli haal rek li am solo mooy nit moom bu nekkee ci àdduna bi dafa am solo ngay jël ay initiative ak di osé di créer loo xam ne kenn nit xalaatu ko kenn nit ndax dëkk yi am nga xam ne dañoo développé yëpp loolu la ñu rawee te ñoo ñëpp ña ko defoon tey jii am na ci njëriñ lu bari loo xam ne ñoom fekk nañ ko ci waxuma la ñoom sax waaye seeni doom ak seeni sët fi ne nii ba léegi ñu ngi koy jariñoo ndax am na ay kii yu bari yu ñu fa mën a tudd yoo xam ne ay société yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu technologie wala ci ñi nga xam ne dañuy defar ay téléphone wala sax ki nga xam ne mën nañoo wax ki nga xam ne moo créé Apple nga xam ne tey jii nekkatu fi ku ne xam na ne ba mu koy kii coono bu metti la ci daj histoire bi man am na lu bari lu ma ci xam waaye dalul xaj ci vidéo bi ñi mu ci àndaloon nag kenn ki ci nekk victime ak yëpp nga xam ne ndeysaan daanaka boo xoolee mandarga boobu nekk ci kii bi sax wax nañ ne loolu moo ko waral nekk ci seen logo bi ni mel noonu ay kon loolu wolof wax na foofu lu wér a wér a wér buñ ko jëlee ci sens bi nga xam ne sens bu lu baax la am na yeneen yu bari yuñ ci mën a tudd yoo xam ne nii ña ko doon taxawal coono bu ne dañ nañ ko conséquences yu ne dañ nañ ko ay sibir nañ ay muñ nañ lu yàgg ci ay méthodes yoo xam ne dal na leen ci seen àdduna waaye biñu demee bu muñ ko gis nañ ne lañ taxawal non seulement njëriñ la dana ñaq woowu réeru leen ñoom seen bopp waaye du réer seeni doom du réer seeni sët ak seeni sëtaat fii ba àdduna tukki dafay nekk loo xam ne nii mën nga cee jariñu beneen bi tamit mooy plateforme digitale yi ñuy créé ci créé lu ci mel ne ay comme lii plateforme bi may waxe nii yu ci baree bari am na ci yoo xam ne ni mën nga cee sonn boo koy def waaye mën ngaa dem ba jëmi jamono mën na la indil njëriñ lu baree bari ci sa dund te bu fekkee ne li nga xam ne mooy caabi ji boo ko joxee ñi nga xam ne ñoo ngi sa njaboot boo leen ko joxee ñu xam ko bis boo demoon bu jóge fii ñoom mën nañoo continuer di ci def li nga ci def xaalis bi nga xam ne njëriñ lañ ci am mooy xaalis bi di ñëw loolu ñi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy def ci jamono ji te di ko ci am duñu ma weddi xëy na ku xamul moom bu la neexee nga weddi ko waaye li may wax nii ñi nga xam ne ñoo ko am te di ko jariñoo muy plateforme yoo xam ne da ngay ci def yu mel nii mu lay mën a génneel xaalis nga di ko jariñoo te ila ajali musamman bu fekkee respecté nga règle yi fii ba àddina tukki mën nga koo jariñoo caabi ji nag yow rek yaa ko xam bis boo ko joxee nag ñi nga xam ne ñooy sëg njaboot bis bu yàlla dogalee nga jóge fi nga jiitu ci leen ñoom mën nañu continuer di ko jariñoo waaye malheureusement lii dañuy gis nañu bare bari seen yiñ ci yore nii seen plateforme yu bare bari buñu jékki-jékki woon nag jóge fi wala dañ koy gis ay compte banque ak yeneen ak wàllu transfert d'argent xaalis yu bëri maanaam bépp domaine boo xam ne nit ki da ko jariñoo ci àdduna dañuy gis ne xam nga day am caabi ju koy tijji ak ju koy tëj yow rek yaa koy xam ñu koy wax mot de passe léegi loolu bu fekkee da nga koo jox ñi nga xam ne say kii lañ bis boo fi jógee ñoom danañ ko mën a continuer waaye bu dul loolu day taxaw su boobaa rek lañ mën a waxee ne njëriñ loo xam ne da nga koo defar mu njëriñ la ba pare te yow bi nga fi jógee mu daal di njëriñ daal di taxaw waaye su dul loolu moom dana mën a continuer toujours ba ak say sët ak say sëtaat waaw kon daal li am solo mooy ku ñàkk jariñu moom ñàkk duréel borom moom ci lu baax man sens boobu laa ko gisee kon nag mbokki xarit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi leen ñaan ngeen di abonné ci suñu 4 plateforme yooyu ma leen doon wax léegi tey bés laay bi tey partage vidéo yi jërë ngeen jëf